waaw boobu mooy bergerie Serigne Saliou Ndiaye propriétaire bi di Bassirou Diouf mooy wax ak leen nii foire bi annuel la bi mooy 2e édition donc ñu ngi si journée cérémonie bi des eaux comme daaw nañ ko defee woon nag ñu tàmbaliwaat liggéey bi rek bi mooy bergerie numéro 2 ci xale yeeg nekk waaw ce sont les jeunes passionnés ñoo fi nekk dëgg yàlla ñoom it di def liggéey bu am solo voilà. monsieur le président de la Modou Ndiaye moom moo jël ñaari bergerie yi waaw Modou Ndiaye papa waaw waaw donc fii ñaari bergerie macha allah moom mooy Macky Sall booy Macky noonu rek heure yi ñëw nag moo xaw a Macky Sall mooy booy Macky lañ taw booy Macky waaw booy Macky lañ taw dégg nga man lii moo ma yóbbu ci sama xel lewat moo ma yóbbu ci ñun la xar yëpp la xar moo ci laal xanaay rek xanaa xale yi dañ koy xamal man kay moom mooy bergerie Sëñ Saliou Ndiaye kii mooy Prince Prince waaw kii mooy Prince Sall ñii daanaka refet bu mu def mënu ma la ko wax amul fu mu dem nga ko rek waaw mais Jolof la jiitu moo dem rek ko ko moom nga xam ne càmm ak Jolof rek moo ko ñor mais déwén bi sàmm Jolof moo ko ñor moom moo fi jaayoon maal def record day ma ko mooy Bako Franc yaa ngi koy si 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 kenn recruté waat ay maal mais daal di ko bii def recruté donc pour càmm gi gën ko yaay su ko gisut tamit yaa ngi koy dégg salaamaaleykum moom ak waa Kat waaw Cheikh Abdoulaye Faye sama dëgg waaw Cheikh moo dem Touba raw ko ñu raw leen ñu ñibbi ñu def deuxième Louga donc moom kooku laaj waaw dëgg yàlla kii mooy bergerie Mbawar Fall Mbawar Fall moom Cheikh naa moom ko dégg rek xam ne bu élevage Jolof toll rek daanaka moom la lim ci def li gars yi wax bu ko dundee élevage Jolof mën naa daanu ndax lañ def élevage Jolof dafa rëy Mbawar ak yii moom it dañ ko amee njukkal dëgg yàlla Cheikh naa jóg jigéen Baara Mbaye moom la Baara Mbaye moom moo nekk fii waaw mu yor daara ji foofu macha allah moom it vraiment di def élevage bi doy waar tey moom la am si rek programme jigéen waaw macha allah wax dëgg yàlla moom di def liggéey doy waar waaw Ndep waaw kii mooy El Malick El Malick waaw macha allah kii mooy El Malick Ndiaye macha allah mooy président de l'Assemblée nationale waaw président assemblée deuxième personnalité ci man góor a ko yore ba muy xale ba léegi moom it maa ngi moom ñoo bokk coach Sëñ Saliou suñu coach macha allah moo ñu jox ñu démarré dëgg yàlla ñu dégg wuñu bañ ko joxee El Malick ba léegi waaw Modou Gueye Modou Gueye éleveur bi mag la dëgg yàlla laa dem si loolu éleveur bi ku ci nekk mën naa laa ko ci laa dem si loolu macha allah dëgg yàlla xar la rek liggéey bu baax mi ci àll si ayib lay wax dëgg yàlla commerçant la waaye liggéey bu baax mi ci ayib lay wax donc Baye Alaaji Ndiaye donc bu ko neexoon mën naa toog si ko waaram rek waaye élevage aussi dafa ñor docteur Mine waaw docteur Mine
fi gis ni expose ñëpp du daal ñëpp moo tax may lancer waat mon appel à toutes les autorités ñu jàppaat ci secteur bi ñu jàppaat ci secteur bi vraiment xal ñu rafet la ko ne yore dana yaa ngi Awa bu Lamine Ndiaye waaw moom ku xool élevage am xam ne amélioration la gëm gone la vraiment gëm na lu ñu def gone la